jigéen ju baax lii lay ñaan yàlla ñu defal ko ko ndeysaan ma way loolu libaasoo waay libaas ma jaañ bàyyi digg lii man de li ma gënal ma mooy libaas ay jëkkëram bisal bi nii man batara be sey laabe kuy Haalpulaar sa loxo ci kaw ndey kumba ñëw na kuy gërëm na gërëm yaayam ndey kumba mi yaayam gërëm ndeysaan liggéey ndey añum doom dam yaa ngi rawante ci ñaanu waajur yi ndey binta ndey binta ndey binta sa yaay la tànnal baay waa ndey binta pour suwaa saa boo xëyee di gën a def jongama sagaray sa yaay dundal xanaa ku lay bañ dala xamul yaa may woo ma di la woo ndeysaan ndaw bu gis gamu miin dina wéet ndeysaan ma di la woo kaay fii ndaw bu gis gamu miin dana wéet ku ko tàccu yàlla nga fekk de tàccu lu ma ko waay yow mi de daan ak dëggoon na dama lay wax ndeysaan Siri Libaas ñëw naa ma di la woo ndeysaan ku ci bëgg Siri Libaas dafa ni sa loxo ca kaw gamu miin dana wéet Libaas nee na taxul keneen yow nekkudul yow mi Siri Libaas jëlal lii yaa ko moom ndeysaan ma di la woo ndeysaan ku ci bëgg Siri Libaas gamu miin dana wéet yow awa dama lay woy dëkk ci kër gi dëkk ci boos bi Siri Libaas yow mi yow laay ndeysaan di la woo ndeysaan jële gamu miin dana wéet du sagar mooy sa yaay yo de dama lay jiit sagar sa yaay sagar moo la tànnal baay ma di la woo ndeysaan ndaw bu gis Seex Buub dana wéet ku ci bëgg Siri Libaas dafa lii dama lay woy Siri Libaas ka jëlal lii yaa ko moom yaa ko woon ma di la woo waaw gamu miin dana wéet ku ci bëgg sëñ Babacar defal nii sa loxo dama lay woy bu njaay maama Siri Libaas ooy ma di la woo ndeysaan ndaw bu gis gamu miin dana wéet sagaray sa yaay ku ci bëgg sagar defal nii sa loxo ca kaw mooy ndeysaan